اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب من هزل ودع الذكر لأيام الصبا فلأيام الصبا نجم أفل إن أحلى عيشة قضيتها ذهبت. kon mbokk yi fii la ñuy taxalu suñu bindu tey ba ñu dellusiwaat àndaat ak yéen ci téere boobu di al adabul mufrad jaaree ko ci madaaminu at-tarbiya al-ijtimaiya hada wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatu al-ilmi ilayhi aslam. bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiyai wal mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain. mbokk jullit yi dellusiwaat nañ ci seen émission boobu ñu tudde al anis fi ayaami ramadan te mooy àndandoo wala sunu wéttal ci biir bisi koor yi. ñu ngi woon ci tomb boobu di rafetal jëme ci ñaari waajur ak taxaw waay boo xam ne lislaam daf ko sàkku ci nit ki mu taxaw ko jëme ko ci ñaari waajur. bokkoon na ci yiñ doon wane ni mooy tax nit ki rafetal jëme ci ñaari waajur wala ci lay feeñe mooy nit ki wàcce boppam waaye fañ taxawoon mooy ma bañ koo sàllalu. kon ñu ngi ñëwaat ba tey ci téere boobu di adabul mufrad li imaam al Buxaari jaare ko ci téere bu am solo boobee di mazaminu tarbiyat al ijtimaiya li fadilati docteur Cheikh Aliin Guèye xafidahu llahu wa raa. bokk na ci mandarga yooyu nga xam ne dana ci feeñe al bu'du an idaihima bil kalaam. nit ki sore lool ci lor ñaari waajuram ci wax maanaam mu bañ leen di rëbb wala di leen xaslu wala mu leen di xas wala mu leen di xaslu. ndax xas leen mooy nga jël kàddu gu ñagas teg ko ci seen der, xaslu leen wala saagalu leen mooy nga saaga leen wal iyaazu billah. am na ñuy àgg sax bay dóor seeni waajur, am na ñuy àgg bay saaga seeni waajur wal iyaazu billahi taala. waaye ni la tere nga leen di xas wala nga leen di xaslu di la ko tere nga leen di saaga noonu la ñuy bay nga saagalu leen nag mooy nga saaga ya waajuru jàmbur. saa soo saaga waajuru jàmbur rek yow yaa exposé sa waajur pour ñu saaga ko. jëlee nañ ci Abi Tufayl mu ni su'ila aliyun Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu bis nañ ko laaj ne ko waaw hal xassakum an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in lam yaxussa bihi an-naasa kaffatan ndax yonent bi muy dem yéen waa kër yonent bi am na lu leen yonent bi bàyyeel jagleel leen ko loo xam ne nit ñi jotuñu ci. mu ni maa xassana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi shay'in lam yaxussa bihi an-naasa illa ma kaan fi qiraabi sayfi. mu ni ko yonent bi daal bàyyilun fi dara lum joxul ñëpp lu dul loo xam ne moo nekk ci sama mbarum jaasi mii. mu daal di génne ab téere bu ndaw la ca nekk lañ ca bind mooy laana allahu man zabaxa li gayrillah. yàlla rëbb na ko rey ci lu dul yàlla wala ko reyal ku dul yàlla. rey ci lu dul yàlla mooy rey tudd weneen tur wa ma zubiha ala nusub wa ma uhilla li gayrillah. mu ni laana allahu man saraqa manaar al ard. mu ni yàlla it rëbb na képp koo xamante ni fekk nga lu ñëpp bokk nga daal di ko di tungaañ yóbbu ko. mu ni laana allahu man laana walidayhi. mu ni yàlla it rëbb na koo xamante ni dafay rëbb ñaari way juram. laana allahu man aawaa muhdisan. yàlla rëbb na koo xam da ngay fat ab tooñkat. jëlee na ci Abdullah ibn Amr ba tey mu ni yonent bi nee na min al kabaa'iri bokk na ci bàkkaar yu mag yi an yastuma rajulu waliday. maanaam nit di xas ñaari wajuram. fa qaalu kayfa yastimu. ñu ne ko waa yonent bi loolu kéemaan la. naka la nit di xasee ñaari wajuram. qaala yastimu rajulu fa yastimu abaahu wa ummah. nee na mooy mu xas nit wala mu saaga ko te wóor na ko ni kooku bu ko saagaa du yem ci moom mu daal di koy saaga way jur moo xam góor la wala jigéen. kon gis nga moo xam baayam la wala yaayam. même kon fii ci xadis bi sax dañ ci gis ni am na lu gën a xóot loolu. parce que am na xadis boo xamante ni dafa wax ni nit ki saaga way juru nit mu saaga sa way jur. waaye xadis bii sax dafa yem rek nga saaga nit rek ci koo xam ne wóor na ni kii moom boo ko saaga buy fayu du yem ci yow. waaye day jàll ba ci say waajur kooka ak loo mer ngir waggar sa wayjur ngir fonk sa wayjur
war naa tax bul jàll ak moom baat yu ko naqar yoo xam ne day jàll ci say waajur. jëlee nañ ci moom ba tey mu ni min al kabairi inda allahi taala an yastasibba ar rajulu li walidayhi, maanaam bokk na ci bàkkaar yi gën a mag nit di sabab lu ñuy ŋàññi ay waajuram, ay an yakuna sababan li sabbi al abawayni, moo xam waa yaayam la moo xam baayam la. kon nit ki pour ñu gëm ni mu ngi rafetal jëme ci ñaari waajuram, pour ñu gëm ni mu ngi sàmm ñaari waajuram, bokk na ci mooy du offensé koo xam ni, wala mu jàll baat koo xam ni, wala mu jéggi baat koo xam ni soo ko jéggee baat mu saaga sa waajur. te loolu nit ñi léegi dañ koy fawe saaga waajur, baatum ndey liñ koy tudd di tudd lu baree bari, te fekk na saaga lañ ci jublu, kenn xamul lu mu toll. ba nit ñi léegi kaf lañ ko def, da ngay jël nit daggal ko aw saaga mu jëm ci ay waajuram muy continuer di xàqataay, di continuer di reetaan, parce que jàpp ne loolu lu normal la. te loolu bokk na ci lii dëngee waajur, bokk na ci bàkkaar yi gën a rëy, bokk na ci li nga xam ne mën na sabab nit ki dugg safara. parce que bu ñu wax ne man du ma saaga sama waajur, du ma xas sama waajur, mais dem nit saaga la yaay wala mu saaga la baay te naqariwu la, moo nga taxaw ak sa baay saaga ko ñoo yem. kon na nit ñi bàyyi xel ci loolu, ñu ngi koy fawe, waaye loolu maanaam lu garaaw la, ci dënge waajur la bokk, ci bàkkaar yu mag yi la bokk. bokk na ci yooyu mbokk jullit yi, mooy nit ki pour ñu xam ne mu ngi rafet jëme ci ñaari waajur, mu leen di ñaanal, donte sax ñu ngi dund. ndax ñaan nit ku faatu soxla na ko, waaye ku dund soxla na ko. jële nañ ci abi murra mawla ummi haani bint abi talib, nee na annahu rakiba maa abi hurayrata ila ardihi bil aqiq, fa ida daxala ardahu saaxa bi ala sawtihi alayki salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummatah, taqulu ummuh wa alayka salaam wa rahmatullahi wa barakatuh, yaqulu rahimakillah kama rabbaytini saghira, fa taqul ya bunayya wa ant fa jazaka allahu khayran wa radiya ank kama barartani kabira. mawla haani nee na bis dama ànd ak abu hurayrata radiyallahu anhu ñu dem këram. nee na waaye bokk na ci li may seetlu ci abu hurayrata buy ñëw, su duggee ci kër gi rek li muy njëkk wax mooy assalaamu aleyk, yow sama ndey, yow saa ndey, ummata baatum ndey wolof la, yow saa ndey, yow saa waajur, yow saa xarit, yow sama nangam, baat yi gën a neex la koy wax. delluwaat di ko neexal, yaayam daal di koy tontu moom it wa aleyka salaam wa rahmatullah. neen abu hurayra naa ko rahimakallah, yal na la yàlla yërëm, yal na la yàlla dimbali, yal na la yàlla sàmm yow sama yaay, yaa ma yar ba ma nekkee xale, mënuma dara, mëna lu ma sama bopp dara, nga yar ma, pattaloo ma, làggaloo ma. yaayam ne ko ak yawit de, ak yawit yal na la yàlla fay, yal na la yàlla gërëm, ndax rafetal nga jëmi ci man bi ma màggee. gis nga alaqa, bu ñuy wax alaqa, bu ñuy wax relation, balaa nga koy wane ci biti, na tàmbalee ci fi la gën a jege sa yaay, nekk sa xarit, sa papa nekk sa xarit, ba xam ni boo génnee dañu lay namm, soo ñëwee dañ lay yàkkawtiku, ngeen di séq ay waxtaan, di séq jàmm, ba fu mu la gisee bég ci sa gis gi mu la gis, ba fu mu la gisule di la laajte. abu hurayrata radiyallahu anhu nii la jàngalee, nii la pratiqué ndéngalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mu ngi leen ko doon digal. bokk na ci yooyu tamit nga leen di ñaanal alhidaaya, bu dee duñ ay jullit nga leen di gaaral lislaam bis bu nekk. ndax abu hurayrata mi yaayam moo ko mujjee tuub. abu hurayrata bis dafa wax ni man bokk na ci li ma yàlla may ku ma dégg bëgg ma, moo xam yahudi nga moo xam nasaraan nga. ndax li waral loolu booy sama yaay bi ma tuubee damaa ñëw di ko naxtaan ngir mu tuub, mu bañ a tuub. ma dim bis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yonent bi ñaanal sama yaay mu tuub. yonent bi daal di koy ñaanal. nee na bi may ñibbiwaat ci kër gi rek, bi ma demee bay jub kër gi ma gis mu tëj buntu kër gi. nee na ma toog tuuti, nee na ma dégg muy wax
mu daal di koy jege si mu ni ma yaa Aba Hurayra inni aslamtu Abu Hurayra man di tuub naa. nee na ma bég lool fiddi daw dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaa di ku koy wax ne ko ud'u llaha lii wa li ummi yonent bi sama yaay tuub na ñaanal ma te ñaanal sama yaay. yonent bi ni allahumma abduka abu hurayrata allahumma abduka abu hurayrata wa ummuhu ahibbahuma ila nnaas. yonent bi ni ko yàlla sa jaam bii di abu hurayra ak yaayam day bëgg loo leen nit ñi. moo tax nee na ku ma gis bëgg ma moo tax képp ku bañ abu hurayra rek war ngaa xoolaat sa bopp yow. ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko koy ñaanal waaye liñ ciy jànge mooy ñaanal sa ñaari wajur ak buñ nekkul ay jullitit nga leen di jege di leen maanaam gaaral lislaam waaye yemul ci loolu de waaye bu ñu nekkee it ci leneen maanaam léeg-léeg ñu bari ci ñoom du ñu jàng ba ñu nekkee ndaw seen xam-xam du bari bu leen di gëdd bu leen di yuuxu bu leen di melal ci da ngeen xamu leen dara lii du nangam déedéet waaye dee ko jege sama yaay da xam naa lii da ngaa jàpp na lu baax la waaye sama yaay lii kenn du ko def de sama yaay yow waxtu wii waxtu nangam la waxtu wi des ci war a julli sama yaay xanaa xamoo nangam sama baay donte góor moo xaw a gën a dëgër parce que du ko nangu léeg-léeg la plupart li yaay di nangul doom waaye tamit nga di ko jaare ndax boo fexe ba créer benn alaq fexe ba créer benn situation benn relation bu nooy sa diggante sa waajur di nga dem ba ngeen mën a àgg foo xam ni foo sori la mais bu fekkente ni da ngaa tàmbali di góorgóorlu ci diine wala nga jàng diine fexe ba am benn rupture bu dox sa diggante ak ñaari waajur di nga xam lu baax mais du leen ko mën a jox di nga am lu baax mais du leen ko mën a jox parce que relation bi nga xam ne islam dafa waxoon ne na rafet bi nga ko waroon a tàmbalee mooy sa diggante sa ñaari waajur boo ko rafetalee rek bu boobaa lépp loo xam ci lu baax boo ñëwee di nga leen ko jox donte du doon lu yomb waaye nag ci rafetal dina tax lu baree bari maanaam mu sotti. bari na ay waajur yoo xam ne ci seen doom lañ jànge bari na ci seen ay waajur yoo xam ne seen doom lañ gisee sunna bari na ci ay waajur yoo xam ne seen doom la ñu xamee nu ñuy jullee bari na ci ay waajur yoo xam ne seen doom la ñu xamee nu ñuy jàppee ñu baree bari ci seen diine ñu ngi ko jàng ci seen doom mais loolu day fekk doom ji nekk koo xam ne ku préparé boppam la ba relation bi nga xam ne mooy relation sociale bi war a dox diggam ak waajuram mu créer ko ba mu nekk benn environnement boo xamante ne bu dal la bu neex la bu rafet la su ko defee muy jaarale ci kana yooyu nag lépp loo xamante ne lu baax la di ko jëme ci ay ñaari waajuram su ko defee ñu mën koo nangu ci xol boo xam ne xol bu yaatu la. kon mbokk jullit yi sunu bindu tey foofu lañ koy yemalee ba dellusiwaat bu ñu ñëwaatee àggalee li ci des ci coobare sunu borom yàlla na yàlla may nu fekk ko. hada wa sallallahu wa sallama ala rasulillah wa alihi wa sahbi ajmain wa rabbuna allahu taala a'lamu wa nisbatul ilmi ilayhi aslam.